bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama yal nang fi yàgg lool te wér sëñ Muntaxa képp ku di julit ñaanal la war na la yal nang fi yàgg lool te wér Seex Muntaxa képp ku di murit ñaanal la war na la xalifatul xadimi samay yaatu na dundal te wér Mbàkke sa baax gi yàgg na xalifatul xadimi samay yaatu na dundal te wér Mbàkke sa baax gi yàgg na yow mi la ñuy xoole sëriñ bu mag be al Muntaxa soppe bi yaa di mbég mi yow mi la ñuy xoole sëriñ bu mag bi al Muntaxa soppe bi yaa di mbég mi sigal nga diina ji sigal lislaam be sa jëmma fees del Mbàkke ci xol yi sigal nga diina ji sigal islam bi sa jàmma fees del Mbàkke ci xol yi yokku nga yàkkali yoonu murit wi sigal nga Bamba yaa di sagub yoon wi yokku nga yàkkali yoonu murit wi sigal nga Bamba yaa di sagub yoon wi yaa seeji Xaadimu Rasuulillaahi yaa jawri ñam Rasulullahi yaa jëriñam kaa di Abdalaay yokku nga pësteefi namaat nga xol yi wane nga yoon ku bëgg a dem waajangi yokku nga pësteefi namaat nga xol yi wane nga yoon ku bëgg a dem waajangi laq nga ay ngaram talaq ay ndam booleeg sa cëru bopp bi filaayam laq nga ay ngaram talaq ay ndam booleeg sa cëru bopp bi filaayam na Yàlla buur bi Mbàkke fiq saw fan na Yàlla buur bi Mbàkke yokku saw fan tamay la wataar la may la kattan yokku saw fan tamay la wér daara may la kattan ba yéene yépp ak mébét yi tànn ko Mbàkke mboole murit yi ba yéene yépp ak mébét yi tànn ko Mbàkke mboole murit yi amiin bijaay Xaadimu Rasuul ak barke sëñ Bachiru mi am wusoolu amiin bi jaay Xaadimu Rasuulu ak barke sëñ Bachiru mi am wusoolu amiin bi jaay Xaadimu Rasuulu ak barke sëñ Bachiru mi am wusoolu rabbi bima yasraul asana khad fajaa bijaahi afdali man lillahi khad lajaa hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wasadni yal yawmanun ransatihan malaa Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi ismihi kulli bi kala ana ila bi amad mawaibu li jumlatil khalqi ma yaqtaru man bara ومن وكر رماني تكريم عاد وكل لي من لخن بريئا رحمن عبد الجامي الخلق رحمة من يغني عن شر من القرآن قراء
حب أمة المصطفى عن كل مفسدات ولترحم الخلقايا من جادهم بداء يا مالك الملك يا من جل عن قاد إرام جميع الورى يا ديان رداء يا مالك الملك يا من جل عن قاد إرام جميع الورى يا ديان رداء ما تماخنا القلب من أدرار بجاي أفضل من لله قد لجاء ما خلا القلب من أدرار بجاي أفضل من لله قد لجاء وصليا وسلما على النبي وآله مع أصحاب النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع آلي وجملة ثياب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بها واقعا سعادتي يا ربي والتف بنا وقونا وكن لنا هب لنا حسن الختام ربنا وصليا على نبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. barke Borom Tuubaa Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké na fi ak barke Borom Tuubaa